ma ihdihuma bil xisaam waafirhum xassan aksaru awlaadihi aksaru amraadihi al yabusa moo tax loolu mooy doon ay tawatam Mamadou Der boo dellusiwaatu itam ñu wax la sarax bi rek génneel utal kilo yàpp wala ñaari kilo yàpp nga togg ci ab ceeb saraxe ko ceeb bi nu mel bu dee bu weex bu dee bu xonk def ko bisub dimanche nga isin loolu nga xool Mamadou Der benn kilo yàpp wala ñaari kilo yàpp nga togg lu ko ceeb nga saraxe bu la neexee dugg ci restaurant bi nga jënd ci benn palaatu ceebu yàpp nga saraxe ko ci restaurant bi wala nga jënd ci ñetti palaatu ceebu yàpp nga saraxe leen loolu it ba tey dana la gën a noppal acca 88 628 19 05 Baye Diagne Asrar fii ci rajo Bawal Média FM maa ngi ziyaare bu baax dafa tudd xaayra sama xel dem ci sama sëriñ bu mag a mag a mag a mag bu dëkk foofu ñu di ko wax sëriñ Abdou Wahab Bousso sëriñ Abdou Wahab Bousso maa ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal aw fanam yàggal ko fi lool te may ko wér kilifa gu baax gu am xam-xam gu yaatu tubaarkàlla gu tabe nag boole ci tabe itam boole ci xam naa sëñ Abdou Wahab Bousso moom tubaarkàlla ñu bare buñ ko xaman seen jafe-jafe àddina dana jeex tabe na ci xam-xam tabe na ci am-am yàlla ko yàlla guddal aw fanam yàggal ko fi te wéral ko 88 628 19 05 88 628 81 08. yaa ngi xiif luñ togg bar bi ni ko fuuf Cheikh Bamba neel ngeen ji mindeef mu dellu naa. asalaamaaleykum mbokk mi salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. bisimilah ñu ngi ziyaare bu baax a baax. waaw. mbokk moomu daa mel ni dafa dagg tubaarkàlla ñu ngi koy xaare ni mu dellu si waat rek 88 628 19 05 mbokk mi Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal Baye Adama Thiam maa ngi lay ziyaara nag maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax a baax Serigne Fallou Ka moom it dëkk foofu dend ak Baye Adama Thiam di ko ñaanal bu baax a baax tamit yëngutoo fee ci garage ancien garage bi ci buntu kër Serigne Touba googu moom Serigne Fallou Ka tubaarkàlla waaye jox nuyoo bi ak ziar bi rek Baye Adama Thiam ñaanal ko jàmm ak salaam ak njabootam bu baax a baax a baax comme niñ ko ñaanale sëñ Abdou Wahab Bousso Bali guddal fan yàgg fi lool te wér asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. ñu ngi sant bu baax a baax. jàmm. alhamdulilah. waaw mën na nekk waaw. sërmande nu daa defal lu xel dajul daanu fabal anu tibal daanu leel reggal nga mboolem xarnu bi sërmande nu daa sanal jigéen ñi yaa ñu daamal tey ñëpp yam kenn amatul waaye Mbàkke jeesul xarnu bi sëriñ bi jeesul xarnu bi ñoo seeni saggiku na ñoo seeni gaay daggiku na ñoo seeni ngëm rékkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moo ni ndax mu tane daaw muy gën a far dellu gannaaw barab yi waay sax dinaaw ay Mbàkke jeesul xarnu bi ay Mbàkke jeesul xarnu bi wuy nu ni wuy noo ko torox wuy nu ni wuy noo ko torox yelwaana mu ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay nda njaama xarnu bi garab gu mag bu ne jiim garab yu ndaw yi di jirim meññeen ma say mbir ma lem lii rekk dal waa xarnu bi allahu akbar allahu akbar allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi li beek shike ki shafharan
lan daa di woo muy walangaan nuy xelli kopp ya di naan ba tey korne xarnu bi astaghfirullah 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 al-azim astaghfirullah al-azim tuub nanu lan daa defi ko te muy lu neexuloon borom njur belewu te xarnu bi xéewal yi daf daa walwali ba woon ci nun di kel-keli moo tax mu jug di pel-peli sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa walangaan wax seen nga wute nga ak seyaan xamu xurëg dund ak seyaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo masa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax seddul nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddul nga mboolem xarnu bi acca tubaarkàlla mbokk yi mi ngi noonu 88 628 19 05 lépp lu ñu la wax rek bindal faye ko bor incha allahu da nga jéego ba àgg ci loolu wala nga dund ko passé wala nga nekk ci tubaarkàlla noonu rek la mbokk yi bu saa boo bindee fatiha boobu fatiha nag baax na ci anamu bindin des na ko maas am na ñoo dañ koy tomb te duñ ko maas am na ñoo xam ne dañ koy bind duñ ko tomb duñ ko maas am na ñu koy juutal itam juutal bi moom bu fekkee kaaraange la nga bëgg ci kër gi wala nga bëgg sa doom wala sa soxna boo ko juutalee tàmbalee wala baali na ba ci bismi moom it kaaraange bu mag a mag la waaye bu boobaa day ànd ak sébritu gàttu tabaski mën naa ànd ak moom mën naa ànd ak sungufu xay aussi mën naa ànd ak moom loolu lépp ci kaaraange lay dox faatiha buñ juutal bi tàmbalee ci wala baali na ba ci bismi faatiha bu ñu tomb bi bañ koo maas boobu itam am na wàccuwaay faatiha buñ tomb maas am na wàccuwaay faatiha buñ tombut maasuñu moom it am na wàccuwaay bu baax a baax 88 628 19 05 mbokk yi foofu rek ngeen di jaar su ko defee ñu mën leen a jël boo bindee faatiha bi kese moom it aaya bu ci nekk nga dugal wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnunun wa ma ila dhikrun lil alamina foofu la jeexee aaya boobu nga di ko dugal par aaya fatiha bu ci nekk ba mu jeex nga bind ko 2 fois nga jël ñaari kayit yi nga fexe leen a këppale ñaari kayit yi wallahi lu ko gën a gaaw ci wax lu ko gën a gaaw ci xool buy yàq wala wax buy yàq amut moom fatiha boobu wa in yakaadu alladina kafaru la yadliquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnunun wa ma huwa ila dhikrun lil alamina 88 628 19 05 bakkaar ci xaje xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo aaya bi itam nag am na solo lool ci kuy jënd ak a jaay commerçant yi yéen laay waxal yéen ñiy jënd di jaay inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtaluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal quran wa man awfa bi aadi min allahi fastabsiru bi bayikum lasi bayatum bi wa saliku wa fawsun azim boo ñëwee ba ci fastabsiru bi bayikum lasi bayatum bihi nga baamtu ko adadu kun wallahi képp koy jaay def ko da nga am bénéfice te la ngay jaay mbooloo dana la dikkal te itam nag da nga ne yéex naa dugg ci am njaay aaya boobu secret la bu rëy xam naa toujours ñu ci bari duñ ko nangoo tudd ndax day secret boo xam ne def gis la moo tax ñu bari duñ ko nangoo tudd te ñun nag dañuy labiré incha allah ku ci bëgg am ak leeral itam buñ la jëlee man na leeralante ak yow bu amee lu ci warit ñu wax la ko ndax toujours dafa am na lu muy àndal moom inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannat yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtaluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal quran wa man awfa bi ahdihi min allahi fastabsiru bi bayikum lasi bayatum bihi soo ci tolloo moom ngay baamtu àddadu kun 88 628 19 05 sëriñ bi geesul xarnu bi Tuubaa di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu